asalaamaaleykum suñu mbokk yi seetaan Africa Press 24 tey nag ñoo ngi fii marché Parcelles pour fas yéene waxtaan ak yéen ci am jëkkër am far te ngeen topp ñu waxtaanee ak mbokk yi. sëñ bi nuyu nañ la. waaye fay nañ la. mais si jàmm bu baax tey dañoo ñëw pour waxtaan ak yow si thème am jëkkër am far. am lan am jëkkër am far xale jigéen dañ ko def tendance. est-ce que loolu am na Sénégal ah loolu de man jàpp naa ne amul Sénégal am jëkkër bàyyi fa sa jëkkër dem di am far loolu ko am diine du ko def ku xamul yàlla du ko def ku am kilifa tamit du ko def mënuma gëm dëkk Sénégal gi ñu nekk réew 98 musulman lañ wax waaw loolu jàkka yi nekk fi ak jumaa yi nekk fi chaque jour muy fees dell jigéen dina am fitu am jëkkëram bàyyi ko fi dem di wuti beneen far bàkkaar bi ci nekk loolu képp ku xam doo ko def. ñàkk gëm sa bopp rek laa ko tuddee ndax am jëkkër ba pare am far wax dëgg yàlla nga bañ a am jëkkër moo ko gën fekkee da nga ko nar a am ba pare te doo am jëkkër nga bañ a am jëkkër moo ko gën préféré di am far mais ñàkk am jëkkër ba pare di am far loolu kenn xamul lu ñu koy tuddee ba pare day tilimal deru jigéen ñi nga xamante ni dañoo gëm seen bopp di liggéey comme nii soo amee jëkkër ak boo amul jëkkër yëpp ñoo yam da nga war a gëm sa bopp jigéen da nga war a gëm sa bopp dara warul a fa wax dëgg yàlla mais am jëkkër am far moom dafa rafetul sax ci di ko tudd si gémmiñ franchement wax dëgg yàlla kenn xamul luñ koy tuddee wax dëgg yàlla. am jëkkër am far mais est-ce que am jëkkër am far loolu noonu dafa aay wala aayu loolu dañ koy bañ mais léegi est-ce que góor moom mën na am jabar ba pare mu yem si jabaram ba tey loolu tamit lan ngeen si wax. loolu kay yow laa koy laaj. ma delloo naa laaj bi. wàllum góor jigéen nu mu amee jëkkër am far mu góor lu mu ko si fekk ku jigéen ki fekk ko si nag góor am na droit am ñeenti jabar. góor am na droit am ñeenti jabar mais góor yi mën nañu am jabar mën nañu am benn jabar am ñeenti jabar sax dem di doxaan loolu mën na nekk mais comme man dama jàpp ne jigéen quoi bu amee jëkkër moom it su ko neexee moom mu dem am far loolu aayul man dama jàpp ne aayul quoi. waaw jigéen moom boo xasee bu am jëkkër moom macha allah da nga war a sëy waaw fonk sa jëkkër nga xam loola war loolu mooy lu dëgg quoi waaw mais léegi ne foo yi moom boo xasee sëy moom jarutul ngay foo boo foo nga foo boo sëy nga sëy loolu mooy dëgg quoi pour man loolu laa gis loolu mooy sama gis-gis. tendance loolu bon la si deret lay nekk jigéen moom boo xasee ba bon nga bon moom boo ko xasee ba def kenn mënu laa teree baax. bon moom boo ko defee rek bon loolu moom bon rek la dafa am ñoo xamante ne ni loolu ci ñoom la nekk day am si góor day am si jigéen mais dafa am loo xamante ne bon la rek kenn mënu ko tuddee leneen lu dul bon la rek bon moom boo ko xasee ba def bon nga lu bon rek ngay choisir. am jëkkër am far loolu débat bu xóot lay doon moom mais liñ ci mën a joxe comme ay solution dana yaatu moom ndax des fois xam nga am na jigéen ñoo xam ne dañu am jëkkër am far leen moo koy waral soit seen jëkkër day nekk Europe wala ñu amoon ku ñu yàgg a bëgganteel parents yi may ñu leen ko wala ñu def leen mariage forcé wala ñii sax am na ñoo xamante ne seen jëkkër moo ngi fi sax mais am bi dañwul noonu te la majeure partie des filles ñoom dañoo matérialiste comme ay wàllum am moo leen neex te leen ni conseil na leen sëy du am ki nga bëgg mu bëgg la nga comprendre ko mu comprendre la lool ak jikko ju rafet daal loolu moo gën a am solo ci sëy en plus ñu wax leen ne ñoom tamit nañ bàyyi comme bu ñu gisee seen moroom am jëkkër rek ñoom ñu ne comme ça ñoom peut-être dañoo lamb wala luñ fi xaar affaire yooyu noonu loolu tamit da ciy bokk te en plus comme ñoom biñ nekkee ndaw nii di mbaraan nii bëgg xaalis biñ bëgg xaalis cupidité da leen dugal si di def naka sudul noonu te loolu noonu baaxul man boog du ma ko digal benn jigéen. comme góor mën na am jabar mu dem uti gel mais dama jàpp ne góor boobu noonu loolu bu ko jabaram defee warul ko métti quoi. am jëkkër ba noppi dem di mooy sa jëkkër rek loolu képp ku koy def dañ laa war a rey saate mooy rey ate islam maanaam loolu moom boo kësee def mënutoo def lu neex yàlla xanaa nga tuub wàññeekuwaat dugaat si diine loolu moo ko mën a effacer bàkkaar bi mais am jëkkër am far moom man jàpp naa ne loolu amul ci suñu réew mi kon lu ma jàpp ne loolu amu fi.
nit nag mën nañ am jëkkër am ak sa problème yow ak sa jëkkër ngeen am problème nga dem wala neexee nga dem wutiwaat beneen jëkkër wala nga dem wutiwaat beneen far mais tamit loolu lépp da nga war a xam si imam bi ngay dem nga laaj ko jigéen su demee ba bëgg a tas nan lay def nga bàyyi sa jëkkër nga dem ci tas sëy bi nga dem wutiwaat beneen jëkkër moo gën a yomb mais nekk si buumu sëy di fanaanoo sa jëkkër boo xëyee wàcce ko fi dem wuti far loolu képp ku koy def yàlla rëbb na la yonent bi rëbb na la te mënutoo def suñ borom lu ko neex. lu mën a jox comme solution si mbokk xale yu jigéen ñi. waaw di leen conseiller rek comme li ma leen waxoon léegi pour ñu gëm seen bopp ndax boo amee jëkkër ak boo amul jëkkër yëpp da ngaa war a gëm sa bopp mais am jëkkër di am far moom moo mën a ñàkk si jigéen day yàq deru jigéen da nga war a gëm sa bopp ndox sax boo koy jaay da nga ci war a gëm sa bopp ñëpp xam ne da nga gëm sa bopp góor bu la fekkee nga gëm sa bopp nu mu la takk da lay respecté bu la takkee da lay gën a respecté jigéen da nga war a gëm sa bopp dëgg yàlla. waaw man kay lu may leen mën a wax waaw ñu toppatoo seen jëkkër boo seeyul nga xam ne seeyoo boo seeyee nga toppatoo sa jëkkër man loolu laa xam waaw lu des na mooy loolu noonu. waaw am jëkkër am far moom ça dépend si nit ki quoi parce que nii nii ñëpp yemuñu dafa am ñu ba amuñu bon mais waaw bu la yàlla mayee bu la yàlla mayee jëkkër moom da ngaa war a fonk sa jëkkër xam nga xam ne da nga am jëkkër ku amul jëkkër na mooy loolu tant pis quoi moom mun a dund lu mu ko neexee mais boo fa xasee bu am jëkkër moom macha allah da nga war a toppatoo sa jëkkër quoi. loolu moom atterray la maanaam dañuy gas pax suul la ba mu toll fii ñu lay sànni ay xeer ba nga faatu loolu mooy atte bi jëkkër moom boo ko xësee am rek jeex na far wàcc na la soo amee jëkkër amatoo droit nekk ak keneen ku dul sa jëkkër képp ku koy def nag moom da ngaa xamul mais nag bu yeboo nga bàyyi ko te xam ne lépp feebar bu ne mën na la cee fekk feebar bu bon bu ne mën na la cee fekk si ko am jëkkër am far ndax yow sa jëkkër yéen ñaar a ngi nekk ngay def ay visite nga koy amal ay doom di ko jural ay doom di dem visite nga dem ci àll bi di sëy ak keneen ba di ñëw di tëddaat ak sa jëkkër feebar bu ne mën nga ko cee jëlee képp ku koy def daal maa ngi lay ñaan yàlla nga bako loolu baaxut am jëkkër nga yem sa jëkkër rek toog te jaamu ci yàlla sëy jaamu yàlla la képp ku yàlla may jëkkër nga toog sëy ak moom bu la yàlla may jëkkër nga toog muñ nga liggéey te jaamu yàlla foofu la àdduna bi toll di liggéey jaamu yàlla wala nga dem sëy te ngir yàlla tax jigéen mën na liggéey góor tamit mën na liggéey mais liggéey du jigéen du force jigéen bànneexam mooy toog ci kër gi di yar njaboot gi mais jigéen boo xam sa jëkkër bu xëyee nga xëy su wàccee nga wàcc yàgg ay problème mën na si am jigéen daa war a toog si kër di yar ay xale jigéen maanaam sàmm la góor mooy dem wuti ñëw jox ko par force ndax boo takkee jabar yaay dem yaa ko léppam yaa ko yor da nga ko war a defal lépp mais yow sa jabar sax lu mu am alal da nga koy jox da nga ko war a jox dépasse yow chaque jour kon daal nañ muñ te jàppee say jaamu yàlla doom bénéfice la ci mais am jëkkër am far moom yàlla nañu si yàlla musal te képp ku koy def yàlla na la yàlla dimbale ba nga bokk te xam ne loolu bon la bàkkaar bu bon ci nekk baaxut ci réew sax mooy yàlla gu rëy la boobu moom yàlla nañu si yàlla dimbale ba ku koy def nga bokk baaxut. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.